mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool di ko tëj yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbale mooy wàllu taw bi démb am nañ ay taw mais taw yu xaw a yem diggante Ziguinchor Cap Skirring ba Kolda ay taw yoo xam daanaka sax matul fukki millimètres mais xaw naa tooyal tuuti li nga xam amoon na fan yee loolu nag ànd nag tekkaara boo xam nañ ko am ci maanaam ci ñaari ci bis bi ñu jëm tey ba ëllëg tekkaara la ñuy am ci daanaka ci gox-goxaan yu bëri ci réew mi loolu nag ànd nag ay taw yoo xam ñu ngi koy xaaraat ba tey itam bu ñu demee ba ci jeextalu samedi bi jëm dimanche commencé ci bët saalum réew mën a wàll ba ci digg réew mi ci tàmbali semaine bi dimanche jàpp lundi ñu xool nag niir yi nu muy demee ci Afrique sowu jant ay niir daanaka bëri la wuñ ko asamaan si kat ak guusaay bi nga xam amoon nañ ko xaw naa wàññeeku tuuti mais nag ba tey am nañ ay niir yoo xam ne mën naa laal tuuti côté Mali bi jàpp côté Guinée Conakry Guinée Bissau laal tuuti ci côté sud-est bi nga xam ne côté Saraya Salémata mais li ci des yëpp tekkaara la ñuy am ci gox-goxaan yu bëri tey ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool tàngooru guddi gi nu muy demee tàngooru guddi gi daanaka nañ am ñaar fukki degré ak lu tegal lu mel ni Ndakaaru lu mel ni Tambacounda ñaar fukki degré juróom benn Dakar mooy gën a néew la na am fukki degré juróom-ñeent lekk ak asamaan soo xam ne dina leer bu baax bët Saalum bi nañu am naam ay niir yu xaw a yem mais ñaar fukki degré la ñu am ci Ziguinchor Sédhiou Ndakaaru ñu am fukki degré juróom-ñeent foofu mooy gën a feex sax guddi gi ñaar fukki degré ñett ba ñaar fukki degré ñeent ñu am ko diggante Thiès Mbour Louga ak gox-goxaan yu bëri penk bi nag nañu am ñaar fukki degré juróom fële ca Bakel ñaar fukki degré juróom tam ñu am ko Kédougou ak asamaan soo xam ne dina leer bu baax ci guddi gi ñu xool nag bëccëg gi muy demee maanaam bëccëgu samedi gi ci tàngoor bi ak li ñuy xaar ci wàllu taw nañ xaar ay taw yoo xam nañ ko xam ay taw yu yemamaay ci bët Saalum bi diggante Kolda Sédhiou Ziguinchor ba Kédougou mais nag li ci des yëpp tekkaar la ñam ak asamaan soo xam dina leer bu baax jant bi na fenk bu baax tàngoor yoo sax nañ ko am lu mel ni fanweer degré juróom-ñeent ñu am ko Kolda ak Tambacounda fanweer degré ñeent ñu am ko Kaffrine fanweer degré juróom ñu am ko fële ca Kaolack Dakar na am ñaar fukki degré juróom-ñett Dakar mooy gën a feex tuuti ci guddi gi ak bëccëg gi de moins fu mel ni Ndar na am fanweer degré ñett fanweer degré ñett ñu am ko Podor fanweer degré juróom ñu am ko fële ca Matam fanweer degré juróom-ñett ñu am ko Bakel bokk nañ def ab taxaw seetlu bu ñu demee ba ci ñaar fukki fan ci weeru juin bi ñu xool dayum taw bi nu mu mel boo xoolee li ñu amagum ci wàllu taw ci wàllu millimètre boo xoolee bët Saalum bi mooy tane tuuti parce que am nañ téeméeri millimètre ak lu tegal diggante Ziguinchor maanaam lu vert li xaw a foncé foofu moo gën a bëri la taw pour le moment maanaam Ziguinchor jàpp surtout ci Vélingara Kédougou foofu am nañ téeméeri millimètre ak lu tegal bu ñu yéegee tuuti diggante téeméeri millimètre ak juróom fukki millimètre la ñu am diggante ci kaw Vélingara jàpp tuuti ci côté Gambie bi Bignona jàpp côté fële ca Diouloulou foofu diggante téeméer ak juróom fukki millimètres la ñuy am bu ñu demee ba ci côté Tambacounda foofu yeesal na tuuti diggante ñaar fukk ak juróom fukki millimètres la ñuy am ñaar fukk ak juróom ak diggante juróom ak ñaar fukki millimètres lañ ko am diggante Bakel Kolda ca maanaam Koungheul ca kaw Kaolack Fatick ba côté fële ca Kaolack foofu ñaar fukki millimètres ak fukki millimètres ak juróom la ñu am maanaam foofu am nañu ay taw baax mais li ci des lépp maanaam lu mboq lii foofu daanaka la ñu taw bëriwul diggante juróom millimètres ak fukki millimètres donc la ñu am ci diggante fu zone fi ngay gis maanaam diggante Ranérou jàpp ci tuuti ci Linguère fu weex fi nag ngeen gis lépp diggante Podor Louga Saint-Louis ba côté Mbambey Diourbel foofu daanaka amaguñ fa ay taw am nañu ay wis-wis rek mais li ci bëri taw yi dañ koy xaarandi maanaam diggante bi yëpp ay taw yu ñuy xaar la fi nga xam ne am na ay taw yu xaw a yem rek mooy diggante Diourbel ak côté Fatick bi taw yooyu matagul pour mën a saxal dugub ji nga xam ne jotoon nañ koo faru loolu na indi ay jiyaat yoo xam ne nañ koo séntu parce que taw yi daanaka sampoogul nañ xaar nag ci ay bis yi ñu jëm ndax situation nu muy évoluer pour diggante bi nga xam ne weexagum na ñu mën fee am ay taw donc situation bi nii la demee di nga gis lu weex yëpp amagul ay taw mais carte bi ni fu mu mboot mboq rek ak lu mu jëm ci jaune ak verte foofu mooy am nañu ay taw ci bët Saalum bi ak penku réew mi donc mbokk yi bu ñu ko tënkee loolu la ñu indiloon tey mais bu leen fàtte su def suñu site yi pour ay information yi xoo xam ne nañu ko gën a ràññeele ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam